daleen ak jàmm seen bii di MBuzz TV Sénégal ci seen acte du jour kii di Pape Ngagne Demba Touré di ab juriste bokk ci parti bii di Pastef ginnaaw ba ndogal bàyyeekoo ci conseil constitutionnel te ñu jàppaat datu procès bu war a jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang ci recours avocat président Ousmane Sonko yu ñu dugaloon promouvoir en cassation te date boobee ñu fësal ko te muy le 4 janvier 2024 bi ñu jëm. kii di Ngagne Demba Touré ne li ni mel bum tiital benn patriote bum xalaatloo benn patriote bum inquiété benn patriote. kii di Ngagne Demba Touré lu sabab mu wax li ni mel moom mooy que ne lu sabab état bu Sénégal bàyyi woon fi dossier bu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang daal di dawal dossier bu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr te si li ni mel ñu bëggoon cee radier kii di président Ousmane Sonko ci liste électorale bi bëggoon koo jaarale ci état de contumace am loolee lu ko sababoon moom mooy que ne dañoo xam que ne dossier bu jaar ci diggante kii di Mame Mbaye Niang ak kii di président Ousmane Sonko amul lenn lu dëgër foofee si luñ mën a sukkandiku ba éliminer candidature kii di président Ousmane Sonko. ne si coow lu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang si lañ gën a jalgati liñ dippee procédure judiciaire ci forme bi ak ci fond bi. ne kon lu sabab état bu Sénégal yeewaat coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang loolee bu ko amalee daa bëgg daal di dox ci aspect psychologique u patriote yi maanaam dalee naa bëgg a tiital ba focus buñ focus ñu daal di dévier seen trajectoire nekk ci yeneen. ne nañ gën a concentré wu gën a focus gën a waaj élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ndax ci li ni mel kii di président Ousmane Sonko dina ci bokk. te ne tamit kii di président Ousmane Sonko ci bépp procès bu mën a dem moom ak état bu Sénégal buñ fa waxee yoon rek par la force kii di président Ousmane Sonko moom mooy gagné procès boobee. ginnaaw kii di Ngagne Demba Touré ki ñu dippee Ben Cardin di ab sénateur biir Amérique di président de la commission sénatoriale des affaires étrangères ginnaaw ba mu jotee ay rapport yu bàyyeekoo ci société civile bu Sénégal kookee daal dinay dugal benn convention ci biir Sénat américaine. ci li ni mel ci convention boobee kii di Ben Cardin lu fa xamle moom mooy que ne réewu Sénégal bu njëkk buñ doon xoolee comme miroiru démocratie ci Afrique de l'Ouest ne loolee daal dinay dee ak régime bu fa nekk waxtu bi ñuy wax nii. ne ci waxtu bi ñuy wax nii ci réewu Sénégal amatul luñ dippee liberté d'expression amatul luñ dippee liberté d'opinion waaye tamit amul luñ dippee liberté de manifestation. ne ci réewu Sénégal état ba fa nekk day utiliser justice di éliminer ay adversaires politiques te ne am na lenn ci li ni mel ñoo ko amalee ci modifier ay code électoral ci réewu Sénégal. ne ci lu jëm ci restriction des libertés dem nañ ba ci période électorale dañuy dog internet ngir tere ñëpp ñu daal di am accès foofee ci ay information yu wër te dëggu ci réewu Sénégal. ne li ni mel nu muy tekki rek mooy que ne nag waxtu bi ñu wax ni ci réewu Sénégal foofee nekkatuñ ci réew mi ñu doon wax que ne moom moo nekkoon vitrine démocratie ci Afrique de l'Ouest. ne ngir loolee daal di dakk moo ngi au sénateur sénégalais yi ñu daal di fexe ba surveiller élection yi ñu daal di am nu mu war a amee ci réewu Sénégal ndax ne sénateur kenn mënu koo tënk du benn pouvoir bu war a exercer doole ci kawam. donc ne lu war sénateur sénégalais yi mooy ñu fexe mu am ay élections yu libre transparent ak inclusif ci réewu Sénégal. ginnaaw sénateur bii di Ben Cardin ki ñu dippee maître Seybani Sougou di ab constitutionnaliste yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne loi DGE ak loi caisse de dépôt et consignation dëkk di note kii di président Ousmane Sonko ci cas bu mel noonee dafa am benn jurisprudence ba spécifique buñ ko amal biir conseil constitutionnel te buñ sukkandiku ci foofee kii di président Ousmane Sonko bu àggee biir conseil constitutionnel dinañ valider candidature am. ci li ni mel kii di maître Seybani Sougou ne compétition électorale loolee dafa war a nekk lu loyal waaye lu état bu Sénégal di amal te muy mu daal di jël ay institutions daal di leen di instrumentaliser ba ñooñee di amal lu dëppoowul ak yoon jëmale ko ci candidature kii di président Ousmane Sonko ne loolee du dëgg ne loolee du yoon waaye loolee tamit warta xañ kii di président Ousmane Sonko ñu daal di valider candidature am bu fekkee déposé na ay dossier ma biir conseil constitutionnel.
ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne biir conseil constitutionnel la daa am benn jurisprudence bi nga xam ne cas bu muy traité dafa niroog lool kaawu kii di président Ousmane Sonko liñ koy def ci réewu Sénégal waxtu bu ñuy wax nii ne jurisprudence boobee muy wax te mu nekk biir conseil constitutionnel la mooy jurisprudence numéro 398 bu 15 avril 1998 ne ci jurisprudence boobee luñ fa wax moom mooy que ne candidat bi bu fekkee ne administration da ko jaay doole ba noppi foqati lu moom bu àndee ay preuve que ne administration daa amal li ni mel lu war waa conseil constitutionnel mooy ñu daal di jël loolee administration xañoon ko daal di koy valider. kii di maître Seybani Sougou ne sëgëm kii di président Ousmane Sonko nag waa DGE ak waa caisse des dépôts et consignation dañoo wëñ loxoom daal di koy jaay doole sil du bawul ak yoon na àndaalee preuve yu firndeel que ne ñooñee def nañ leen ni mel bu ko defee rek waa conseil constitutionnel obligatoirement dinañ valider candidature am ci réewu Sénégal. ginnaaw loolee coow li nga xam ne moom lañ dippee scandale des diamants québécois te kii maître Moussa Diop génnoon daal di amal ay révélation ci li ni mel am na lu bees lu ci daal di dippee ko ci li ni mel lu ci yees moom mooy que ne ki ñu dippee Fatou Kiné Cissé di directrice projet bi ñu dippee Taxaar Project kookee daal dinañ koy teg loxo ci mbir moomee ginnaaw ba mu demee ci émission bi ñu dippee Ultimatum ca Seneweb te ci li ni mel mu àddu woon ci contrat 74 milliards yuñ signé woon ci ministère de la santé waaye tamit àddu woon na ci contrat en armement bi nga xam ne kii di maître Moussa Diop yëkkati woon na ko ba muy amal conférence de presse am boobee ginnaaw ba kii di Fatou Kiné Cissé di directrice projet bi ñu dippee Taxaar Project amalee li ni mel le procureur bii di Abdou Karim Diop daal di autosaisiru daal di sàkku ci waa sécurité urbaine bu Dakar ñu daal di amal enquête ci kàddu yooyee kii di Fatou Kiné Cissé jibaloon ba mu toogee ca Seneweb ci émission bu ñu dippee Ultimatum ginnaaw ba waa police bu sûreté bu urbaine bu Dakar di amal enquête ci li ni mel nag mujj nañoo teg loxo kii di Fatou Kiné Cissé daal di koy placer en garde à vue ba waxtu bi ñuy wax nii ci réew mi di Sénégal. kon lu yees ci luñ dippee scandale des diamants québécois mooy que ne kii di Fatou Kiné Cissé teg nañ ko loxo ci mbir moomee lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.